dissolution boobu parti boobu di investir nit ñu ne non ci texte la parti bu ñu dissoudre képp ku ci bokk tukkee ci parti boobu ba 1 an mënoo participer ci élection loolu ci kii bi la nekk ci code électoral bi la bokk ban texte ko wax non dama bëgg nga ne ma texte bi moo wax loolu électoral bi la nekk texte wax loolu ci article day faatu bàyyi leen di jaawalewuma loolu ci code électoral bi loolu grand Serigne Saliou ci code électoral bi la nekk non dafa dang rek yaa ngi dégg les gens waa léegi nag Serigne Saliou waay bàyyi nit ñi wax nag waay yow suñu waxee Ousmane Sonko de 1 an doo mën a participer loolu mooy li code électoral bi wax moo tax ma ne la candidat indépendant nga mën a doon mais dafay fekk ne au minimum 6 mois milité woo ci parti defoo activité ci benn parti ah oui c'est le code électoral qui le dit loolu maa ko inventé moo tax ma ne la plan B bi baaxul léegi nañu xool beneen plan plan B bi sax baaxul te loolu on l'avait dit à Ousmane Sonko depuis mais moom na wut solution parce que xamoon nañ ne depuis bi nga xamee ne problème yi am na et puis moom sax moom moo saraxe waa Pastef ah si dégâts yi mu def yëpp ba tey mu dugg ci ruq bi kan moo ko yóbbee kurul boppam di toog di def ay discours incendiaires. non Ndeye Fatou nag vraiment il faut revenir Ndeye Fatou il faut revenir sur le sujet. ah déedéet non il faut revenir sur le sujet parce que. moom xam naa ko moom contradiction rek la ragal moom ñemewul contradiction. on y va. waaw kon déglu ma kon. je suis prêt pour la contradiction. voilà kon déglu ma rek. boo ñëwee contradiction rek déglu ma. alors léegi moom. li mu def yëpp moom bu amee parti boo xam ne mën nañ jàpp ne lii c'est un complot politique waaye moom walla mu ngi ci de mu ngi ci ba ci ndox ba ci baat xam nga lu tax bu dee procès Mame Mbaye Niang c'est lui moom moo ne affaire Prodac am na ci ay preuves ku ko woo mu génnee ko sur la table ñu ne déeta waaye procès Adji Sarr ñu woo ko tribunal mu ne du wuy ji ba ñu condamné ko par contumace mais loolu noonu ñu wokk ci li nga xamante ne moom la ko procureur ba defal ko 8 chefs d'accusation mu dem ci juge Maham Diallo kooku yokkat ci beneen inculpé ko placé ko sous mandat de dépôt donc Ousmane Sonko am na ci benn wàll projet bi moom moo ko sànni ci ndox parce que bu fekkoon ne moom préparé wu na xam na ni am na objectif candidat la à l'élection présidentielle amoon na benn posture bu mu war a am élevé wu au-dessus de la mêlée mais deful loolu léegi nag il a prêté le flanc en face ñoom it ils ont exploité ces bêtises parce que il a fait des dégâts et des bêtises dégâts ak bêtises yooyu moo ko yóbbee tey jii ñu topp ko ba teg ko fi nga xam ne fa lañ ko yóbbu muy prison. Mais ça n'explique pas la situation actuelle. ça n'explique pas